tey suñuy jàng xeetu xam-xam bu ne dinañ mujj ci lu bari grec yi waa Grèce kon jàng leen tuuti ci grec yi dañ ci war a jàng dañoo war a bàyyi xel ci ban xeetu aada la àdduna bi bëgg ñu jël. dëgg bi mooy boroom xam-xam ci dëkk yu mag yi dañoo bëgg rëcc lislaam nangam amuñu taarix dañuy jël taarixu grec yi looloo tax ñu war a xam taarixu grec yi lan ci Socrates lan ci Aristote dañoo war a jàng ñoom ñooy ñan dañ leen dàq seen biir mboolaay société kon bu leen xalaat ni xalaatkat yooyu dañoo mel ni boroom xam-xamu lislaam ñuy ginde umma bi ñooñu dañ leen nangu màggal leen bëgg leen. Ata ibn Abi Rabah benn ci tabi'in yi dafa dund ci jamono bi topp saxaaba yi boroom xam-xam la woon ci Màkka. ibn Abi Rabah nekkul woon arab Afrique la jóge Habasha der bu ñuul la am yaram njool am lex yu duuf ak tànk yu rëy noonu lañ ko firndeele amul jëmm bu taar waaye loo leen xamul ba xalifa bi njiit bi ñëwee Màkka ngir def ibaada def tawaaf ca Kaaba ga nit ñi jox cër Abi Rabah lu ëpp xalifa bi ajjikatu Màkka yi sax kii mooy kan ab boroom xam-xam la Ata ibn Abi Rabah kon bu leen xalaat Aristote Socrates wala Platon bu ñu leen boolee ak sunuy boroom xam-xam ñu mel ni Ata ibn Abi Rabah ñoom dañoo jàngal nit ñi ba pare nekk nit yu am daraja ci société bi. xalaatkatu grec yi nag dañ leen daan tuutil seen biir société lan lañuy xalaat dëgg dañ leen beddi seen biir société kon loolu mooy grec.